الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. لا إله إلا الله الله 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 أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي
جعل صلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام، والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام، وهي في حق الفقراء والمساكين بمنزلة حج بيت الله الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم، أصلي وأسلم على البشير النذير، أصلي وأسلم على سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bokk jullit ñi gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne moo wax ne lillahi al amru min qablu wa min baadu wa yawma izin yafraxu al muminuun. nee na mbir yëpp maa ko yore ci lu jiitu waaye ci man lay mujj. ku gëm loolu nag da nga kontaan bés ba nga xam ne ci la contentement di am njëriñ. ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul yàlla. ku jaamu lu dul yàlla perte nga. ñu ngi seede ne moom yàlla mooy awalu moo njëkk, wal aaxiru moo mujj, wa zaahiru moo feeñ, wal baatinu te moo nëbbu. ñu ngi seede ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni boo xam ne ci dëgg la lalu. wa bil haqqi anzalnaa wa bil haqqi nazala. alquran ji ko jox mooy téere bi nga xam ne moo dëgg moo dëggu. te laa yaati al baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. neen wala caaxaan du ñëw ci téere boobu. ñu ngi julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moom la yàlla may mu ne koo xam ne mësta bind mësta liir mësta jàng, te moom mooy jàngal professeur yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngut, waaye mooy jàngal ñi nga xam ne ñoo jàng. lu tax miracle la. koo xam ne mënoo bind mënoo liir te xam-xam yëpp borom waykat bi ne ko wax na ko ne ko wa min ulumika ilma lawhi wal qalami. mboolem xam-xam yi mi ngi jugee ci sa xam-xam te yow mësoo bind mësoo liir, kon loolu mooy miracle. miracle dëgg mooy jàngoo xam. maa kunta tadri mal kitaab wala al imaanu. xamoo lan mooy bind, xamoo lan mooy imaan. waaye yàlla nag moo bëgg a indi nit ni yow, ñaari loxo ñaari tànk, mu xamal ko loo xam ne xamoo ko, wala yow loo xam ne bala nga cee xam dara da ngay toog bàyyi école. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta jàng mësta bind mësta liir, te ñi xam ñëpp moo leen xamal sallallahu alayhi wa sallam. ñuy ndokkeel jullit ñi ci bésab ajuma. feet la, feeti islam la. comme ni nga xamee ne feeti islam yi ñett lañ: tabaski ak korite ak ajuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ne ajuma mën naa remplacer aj ci ka nga xam ne amut. fi haqqil fuqaraa wal masaakin bi manzilati hajji baytillahi al haram. képp koo xam ne nii amoo paas yi màkka, soo julee ajuma moo nekk sa màkka. ajuma nag am solo ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man taraka al jumuata thalaasa jumuin mutawaliyatin faqad nabaza al islam wara dhari. képp koo xam ne bàyyi nga ajuma ñetti ajuma julli woo, kooku jël nga islam sànni ko ci sa gannaaw. ajuma nag nekk bés boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
daf ko daan def occasion pour wax ak jullit ñi wax ak ñoom ci lan wax ak ñoom ci période biñ toll lan la islam wax ci période boobu période biñ toll période ci lan la période ci kenn ku nekk yaa ngi ñëw bëgg a nekk sang bëgg a nekk njiit bëgg a jël kàddu doomu aadama yi pour ne yaay régler seen problème responsabilité bu rëy la nag responsabilité la boo xam ne yombut parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku nekk ci yéen sàmm la te bés penc dana rendre compte li mu doon sàmm mu ne imaam responsable la ci jumaa ji bés penc danañ ko laaj naka la amee woon jumaa ji ñu ne borom kër responsabilité ci kër gi bés penc danañ ko laaj noo amee woon sa kër ñu ne ministre bi responsable la ci ministère bi bés penc danañ ko laaj naka la amee woon ñu ne président bi responsabilité la ci réew mi bés penc yàlla dana ko laaj noo amee woon réew bi ñu ne maire bi responsable la ci maire bi bés penc danañ ko laaj naka nga amee woon maire bi kon yaakaar naa loolu islam bàyyiwu ko gannaaw islam rek mooy diine bi nga xam ne bàyyiwu dara maa faratnaa fil kitaabi min shay kaddu doomu aadama yi nag soo ko amee liñ lay ñaan mooy yërmaane kese ndax yàlla moo ne wa xuliqal insaanu daifa bind naa doomu aadama mu faible ba pare ne li ma bind yëpp doomu aadama laa ci gën a fonk wala qad karam naa bani aadama doomu aadama yi nag ni nga leen di fonkee mooy lan mooy nga may leen jàmm parce que am na loo xam ne yàlla may nañ ko ci Sénégal mooy lan mooy mën naa am koom-koom bi bëriwut riche uñ waaye am nañ lu gën a fort riche mooy lan mooy jàmm am na réew yoo xam ne ñi ngi wër mënuñoo julli ajuma mënuñoo seen jabar mënuñoo dem marché parce que lu tax parce que jàmm amu fi wala ci Mali gi wër ñu rek jege ñu kon ñun lu ñu nit mën a indil ñun choisir nañ jàmm gis ngeen bu yàggut ay weer ci Sénégal sénégalais yi jàng nañ leçon bu mag leçon bi mooy lan mooy ñu xamut lan mooy doomu aadama fexe nañ ba dugal ñu ci loo xam ne mujj nañ bëgg cee génn mu jafe te loolu dootu am parce que nit ñi yeewoo nañ ci nit ñi mos nañ ne lu dul jàmm moo ko gën kon nag kaddu doomu aadama yi ku ko mën a amee rek lenn lañ lay njëkk ñaan mooy lan mooy jàmm mooy lan jàmm mooy nga bàyyi alali nit ñi jàmm mooy lan jàmm mooy nga wax ak nit ñi lu raisonnable parce que liberté gi nga xam ne yàlla moo ko may nit ki waxtu woo ko bëggee jël rek yaa ngi indi fitna dafa am benn liberté boo xam ne monsieur le maire mayu la ko député mayu la ko ministre mayu la ko kan moo la ko may sa borom moo la ko may sa borom moo la may liberté nga sol li la neex sa borom moo la may liberté ñaari lekk bu nekkee fii nga ne man bii laa choisir sa borom ci liberté gim la may dem na ba ne la sax bu la neexee nga gëm ma bu la neexee nga weddi ma gis nañ fi ñu gëmul yàlla yàlla ne innama numli lahum maa ngi leen fi bàyyi ñiy dund maa ngi leen fi bàyyi ñiy am xaalis maa ngi leen fi bàyyi sax ñuy jëfandikoo ci wàllu àdduna nu mu leen neexee parce que man maay seen borom su ma neexoon ma tëj seen bakkan mais defuma ko parce que man maa waxoon ne may naa la liberté gis nga yàlla sax am na kersa lim jox jaam bi mu koy nangu léegi nag liberté googu yàlla may doomu aadama nga ñëw nekk maire rek bëgg koo jël nga ñëw nekk député bëgg koo jël nga ñëw nekk président bëgg koo jël da ngay indi problème nit ñi waxtu woo leen bàyyee seen àll liñ moom jàmmal nga leen waxtu woo leen waxee li ñu leen war a wax jàmmal ngeen islam nanguwut wax lu la neex ci ku la neex dëgg la am nga droit wax waaye amoo droit wax lu la neex ci ku la neex islam dafay bañ loolu mayu ko kenn mayu ko sëriñ mayu ko ministre mayu ko député mayu ko maire exemple am na xale yoo xam ne dañuy am connexion rek ci téléphone yi def live def nangam saaga ki leen neex waaye gis nga fitna bi day ñëwaat ñooñu timit ñëw dóor waa ji parce que da ngaa wax li leen neex ñoom ñu def li leen neex kon atte amatut droit amatut moo tax wax li leen neex baaxut parce que boo waxee lu la neex conséquences yi mën naa dal ci sa kaw kon maa ngi ñaan yàlla nañu yàlla dimbale ba
civilisation bi islam tëral ñu mën cee jaar mooy lan mooy waxal lu baax wa quulu linnaasi husnan waxal nit ñi wax bu rafet booy jëflanteeg nit ñi bàyyil xel ne dafa am loo xam ne islam moo ko protéger mooy lan mooy deri doomu aadama islam nee na doomu aadama kenn warta teg ci deram lu ñaaw même boo ko xamee islam ne la suturaal ko islam ne la suturaal ko ñaareel ba islam nee na maa ngi protéger alali nit ñi maa ngi koy protéger loolu liggéeyut moomoo ko bàyyi ko fa waaye bul ne yaa occupé maire bi rek loola neex nga jël yaa occupé ministère bi rek loola neex nga signé yaa occupé réew mi rek loola neex nga jël fitna ngay indi kon islam li ko war mooy mu waare innama anta munzirun mais nag mayuñ la nga audit islam audit loo wut kenn lim la wax mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal nit ñi ne leen lii laa bëgg lii moo baax lii moo bon mu ne yàlla suñ toppee mu ne baax na suñ toppul mu ne bàyyi leen ak man kon léegi ñi bëgg a audit nit ñi fan lañ koy tëral même yàlla sax yàlla mi bind nit ñi auditut santut kenn mu audit nee na bàyyi leen ba bés penc am na rendez-vous mais nit buñ ko joxee convocation gisee ko jóg procureur nga bëgg ko audit da ngay indi problème yàlla nee na bind naa leen ci àdduna dana am ñu def lu baax dana am ñu def lu bon fàttali leen nit ñi ne leen képp koo xam ne def na lu ñaaw bés dana ñëw mu dajeeg yàlla moom mooy ki nga xam ne moo koy atte waaye nag waxut ngeen atte nit ñi kon yàlla ñu yàlla dimbaleel boppam yàlla ñu yàlla déggloo islaam yàlla ubbi suñuy xel ubbi suñuy xol yàlla yombal suñuy mbir ci barke alquran ya allahu ya rabbi ci Sénégal yëpp fépp foo xam ne meerang fa yàlla ñu may ñoo xam ne ñu discipline la ñuy nekk ay nit yi jàmm la ñuy nekk ay nit yi expérience la ñuy nekk yàlla ñu tànnal ay maire yoo xam ne dëgg-dëgg dañuy gis ne changé nañ changement boo xam ne danañ ko yëg yàlla boo ñu tànnal ñoo xam ne ñoom danañ yëg ne changé nañ ñoom waaye ñi jiite duñ yëg ne changé nañ ya allahu ya rabbi yàlla boo ñu may ci Sénégal ak li ko wër koo xam ne dafay ñëw rek dañuy nax ya allahu ya rabbi ñu ngi lay dénk Sénégal yàlla ñu may jàmm ju ñu xam ne jàmm la jàmm ci suñu mbedd jàmm ci suñu assemblée jàmm ci suñuy maire jàmm ci suñu présidence jàmm ci suñuy tool jàmm ci baykat yi jàmm ci commerçant yi jàmm ci politiciens yi jàmm ci opposants yi jàmm ci ñëpp am nga ko mën nga ko yàlla na ko def wax nañu ajuma heure yi nangu ñu yàlla surtout fi imaam bi toogee udullah wa antum muqinuuna bil ijaaba الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسي وسنى بالملائكة قدسي وسلس بالمؤمنين من جني وإنسي وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.
أضاء